waaw xale yi tey maa ngi leen di nettali léebu Umar buur bu mag la woon ñépp dañu ko joxoon cër ci dëkk bi ak ca biti dafa doon wax ci kaw dafay gaaw a jël dogal mësul daw mukk góor ñi dañu ko gëmoon bu baax jigéen ñi dañu ko ragaloon moom ci boppam moo tabax këram loxoom yi la ko defe moo doon ponk ci dëkkam Umar mësul jël dara ngir moom kepp bu mbay mi baaxee dafay xaajale dafay jox ñi ñàkk bu xuloo amee dafay déglu ñaari wàll yi bu noppee soog a wax màgget yi dañoo doon wax ne dafa am xelu maamam gu góor nit ku ràññeeku la njiit lu dëggu la dëkk bépp a ngi am jàmm ci ron loxoom benn bis am na jigéen ju ñëw ci dëkk bi raxaaya la tudd dafa rafetoon te tee lool du wax lu bari kenn xamul dëgg-dëgg fan la jóge li mu wax rekk mooy bët ganaar la jóge ca gannaaw tund yi kolin yi màgget yi dañu ko doon xool rekk waaye duñu wax dara Umar gis na ko benn bésu suba ci wetu teen bi la ko gisee Umar nelawul ñetti fan yu taagaloo yónnee na ay mitam ngir ñu ñaan ko raxaaya nangu na saasi réewul te jooyul waa dëkk bi xewlu nañu juróom-ñaari fan Umar kontaan na lool mësula kontaan nii ci dundam bésu xew mi sabar yi tëgg nañ ba bët set jigéen ñi dañu fecc góor ñi bokk nañu lekk raxaaya dafa soloon mbubb mu weex dafa amoon ñallu wurus dafa rafetoon lool xëy na sax dafa ëppoon waaye rafetug nit duñu ko xam bésu xew rekk ci at yi ci topp lañuy xam rafetug dëgg-dëgg mbir mi gën na tar léegi guddi gu jëkk ga rekk Roxaya jël na lépp ci loxoom moom ci boppam moo doon togg lekku buur bi yépp mësul bàyyi kenn laa lekki buur bi dafa doon wax naan buur dëgg loxoy jabaram rekk mooy toggam Umar bëggoon na loolu dafa yëgoon ni Roxaya bëgg na ko du laajoon dara waaye li waa dëkk bi xamuloon mooy Roxaya dafa indi woon dara ca bët gannaar poudre bu ndaw la woon amuloon xet kenn xamul ni mu mel génn maget moo ko joxoon kenn xamuloon maget mooju ci dëkk bi guddi gu nekk dafay jël poudre bu tuuti def ko ci biir soosu buur bi tuuti rekk la ciy def ngir chadu buur bi di gën a diis ngir mu mel ni ndox mu am poto waaye du ëpp ngir buur bi bañ a feebar ay weer ci gannaaw loolu Umar tàmbalee fàtte mbir yi bu doon wax ak maget yi dafay taq ci waxam di wut wax di dafay toog lu yàgg di xool lëndëm ji rekk nit ñi dañoo yaakaaroon ni dafa sonn rekk ñu naan buur bi dafa liggéey lu bari kenn xalaatuloon la neen Roxaya mësul nelaw bu buur bi tëddagul dafay xool di dégglu tey jàpp lépp ci xelam xam na ku doon seet si buur bi xam na lu tax mu ñëw te xam na lépp lu ñu wax dafay laaj ay laaj yu nooy dafa doon def mel ni ku bëgg a xam rekk waaye am na lu mu doon tabax ci biir xelam dafa mel ni càkk buy lal mbalam dank-dank ci noppi gi benn bis benn góoru dëkk bi ñëw na seet si buur bi ay mbiru suuf lañu doon xuloo Umar moo ngi doon déglu waaye boppam dafa diisoon lool Roxaya aani woon foofu dafa toog ci wetam mu wax ndànk ne sama jëkkër dafa ne suuf si sa mag ju góor la moom Umar yëngal na boppam moom ci boppam xamatuloon dëgg-dëgg lu mu doon xalaat góor gi ñibbi na Roxaya retiré bu jëkk suba si Umar dafa doon dox moom képp ci tool yi dafa bëggoon a xool suuf si di waxtaan ak baykat yi waaye léegi du genn lu dul Roxaya a ngi ci wetam dafay wax naan ngir aar ko rekk la ko def Umar dafa yaakaaroon ni màggat gi rekk a ko sonnal te fekk 40 at rekk la amoon laata Roxaya di ñëw Umar amoon na 3 xarit Musa Samba
ak Demba lañu tudd moom ak ñoom dañuy doon ree bokk mbégte bi ñuy xale ba tey ndànk-ndànk Ruxala wut na ay pexe ngir sori leen dafa naan dañuy kiñaan dafa naan dañuy bëgg toog ci palaasam Umar gëm na ko woowutu leen léegi ndajey njiit yi ci biir këru buur bi lañ koy defee Roxaya mooy indi ataaya ji toog ci néeg bi di déglu lépp léeg-léeg dafay wax ndànk ci nopp Umar di bàmmeetu waxam mel ni waxi boppam la njiit yi gis nañu waaye waxuñu dara ndax buur dëgg kenn du ko dàqal bëggu wéedi ci ñaareelu at mi am na ay góor yu kenn xamul ñëw ci dëkk bi Ruxaya nee na ay doomi baajanam lañu dañu ñëw ngir dimbali leen ci liggéey bi Umar nangu na loolu te xalaatut lu bari góor yooyu dañu leen teg ci bunti dëkk bi teg leen ci sàq yi magasin yi ak ca alal ja duñu wax lu bari dañuy seetlu rekk te guddi gu nekk benn ci ñoom dina waxtaan lu yàgg ak Ruxaya Ibrahima mooy rakk ja Umar foofu la dëkk ci dëkk bi moom moo gën a xam maggam ci ñépp li mu gis dafa ko jaxal maggam reetul ni bu jëkk waxatul ni bu jëkk xalaatul ni bu jëkk benn bés dafa jéem a waxtaan ak benn màggat ngir loolu màggat gi ne ko màggat gi la bàyyi ko benn guddi Ibrahima woo na buur bi ngir ñu bokk ree ci këram cosaan la woon diggante mag ak rakkam Ruxaya ne buur bi dafa sonn mënula génn Umar xool na Ibrahima xool Ruxaya mu ne benn bés rakk ja Ibrahima ñibbi na këram te xolam diis Ibrahima itam tàmbalee seetlu dafa jàppoon bés yi magam gënoon lëj ci boppam gis na ni saa su nekk gannaaw reer yu mag yi la doon amee waxu ko kenn dafa toog di xaar tey xool bàkkat du yuuxu bu gisagul li muy rey Ibrahima nit ku am muñ la nawet yi di jàll xale yi di màgg ñetti at jàll na mel ni ndox mu rëcc ci loxo Umar dafay feeñ ci xew yi rekk dafay ree saa su nekk dafay nuyu ñépp waaye xolam dafa lëndëmoon mel ni asamaan su amul biddéew ñi ko bëggoon bu ñu ñibbee dañuy jooy ci ñetteelu at mi dañuy seddale suufi dëkk bi ay njabootu yàggoon a bàyyi suuf soosu lañu dàq ay gànn yu jóge bët gànnaar ñëw jël seen palaas màgget yi bëggoon nañu ñaaw loolu ci kanamu buur bi Ruxaya moo leen dalal ci palaasam dafa ne buur bi dafa feebar màgget yi dellu nañu te gisuñu Umar alalu dëkk bi trésor bi dafa doon dimbali njaboot yi ñàkk at mu nekk dañu koy wàññi ci kanamu màgget yi ci ñeenteelu at mi xaaj bi dafa réer Ruxaya nee na buur bi moo dogal ñu jënd ci yeneen suuf yu sori kenn fàttalikuwul dogal boobu waaye kenn amul fit wax ni buur bi dafa fen faatu màggetu dëkk bi la woon juróom-ñetti fukki at la amoon bëtam yi gis nañ lépp benn guddi dafa jaar ci wetu waañu kisiru buur bi gis na Ruxaya di jaxase dara ci biir soos bi lëf tuuti lu ndaw te weex faatu waxul dara waaye fàttewul ñetti fan gannaaw loolu faatu woona Ibrahima ci suufu garab gi mu wax ko li mu gis lépp da ko wax ci anam gu yomb te leer nañ bi Ibrahima déggee loolu tiit na ba yaramam daw mu xalaat at yu bari yi weesu xalaat ni mbokkam mi soppi ko xalaat ni mbokkam mi fàtte lépp ak ni keneen di jële dogal ci lu ko war léegi Ibrahima mànd na li xew lépp leer na ko nañ guddi googu Ibrahima nelawul benn yoon toog na ca buntu néegam rekk mu ubbi bëtam di xool lëndëm gi mu xalaat mbokkam mi ca ba mu nekkee xale bu am fit am doole te moom boppam
ba noppi mu xalaat mbokkam mi léegi nit ku réer nit ku ñu jàpp nit ku amatul pexe boppam. rongoon yi tàmbali nañu a tuurku mu jooy ndànk te yëngul. loolu mooy bi mu njëkkee jooy ay at ak ay at. ba bët setee Ibrahima dem na wuti fajkat ba baa ngi dëkk ci dëkk bu jege. Ibrahima nettali ko mbokkam mi nu mu mel ay at a ngi nii. fajkat bi déglu na ko bu baax lëm ay bëtam te waxul dara. ba mu noppee mu ne ko lii nga may wax nii nekkul feebar dañu koy jox lu muy lekk rekk. Ibrahima lëm bëtam léegi xam na dëgg gi xam na lépp. waaye Ibrahima mënul jiiñ Roxaya noonu rekk daa war a am lu ko firneel ndaxte Roxaya am na doole lool léegi am na ay nitam fépp. Ibrahima dem na wuti ndeyam ju màgget ji. ndeyam jooja sori na dëkk bi tuuti. màgget bi juróom-ñetti fukki at ak juróom la am waaye xelam dafa weer te lajul dara. màgget bi déglu na doomam ji bu baax dakkatul kàddoom benn yoon. ba mu noppee mu jóg dem ca garabam ya. màgget bi xam na wàllu garab bu baax ba mu nekkee xale. ndeyam ako ko jàngaloon te ndeyam buubu ndeyam ako ko jàngaloon tamit. mu jël ñetti xob ñaari reen ak benn xas bu woow mu dëpp ko ñépp ba mu mokk recc ba noppi mu def ko ci ser gu weex bu ndaw. mu ne Ibrahima lii day setal yaramam ci lu bon li ñu ko jox lépp. waaye sa mbokk mi faw mu lekk ci Roxaya nekkul foofu benn yoon doy na. Ibrahima xalaat na ñaari xan mënul dugg ca waani buur ba ndax Roxaya da koy topp sa su nekk. waaye am na benn mbir moo xam ni Roxaya mënu ko bañ mooy xew maam ya fi bàyyi ko. xew la bu am solo loolu ci aada ji. guddi googu waa kër gu ne dañuy war a lekkandoo kenn mënu ko bañ donte danga nekk lingéer mënoo ko bañ. Ibrahima yëgal na xew mi magi dëkk bi yépp. Roxaya mënul woon a wax dara ndax nit ñi yépp a ngi doon xool. màgget mi moo togg ñam wi dafa ko togg ni ñu ko daan defee cosaan. Roxaya a ngi doon xool lépp ak tiitaange waaye kanamu mag ñi dajaloo mënul def dara. Umar lekkandoo at mbokkam mi loolu amul woon ay at a ngi nii. guddi googu am na lu soppiku ci kër buur bi. Umar nelaw na lu yàgg nelaw na bu baax yënguwul sax. Roxaya a ngi koy xool mu nelaw waaye xamul lu tax mu tiit noonu. ci diggu guddi gi Umar walbatiku na mu tudd turu ndeyam ndànk. am na juróom-ñaari at tuddul woon turu ndeyam. Roxaya moom nelawul genn guddi. ba bët seete Umar jóg na balaa jant bi di fenk. mu dox ci ëtt bi moom kese solul dal suuf su xonq si ni ci tànkam. mu xool asamaan si xool garab yi xool néeg yi teew te nit ñaa ngi nelaw. mu wooma Ibrahima ci turu xaleem. tur boobu ñu fàtte woon ko ay at a ngi nii. Ibrahima jooy na ndànk te yëngul. mu laal loxoom ci gémmiñam ngir noppi. mbokkam mi dellusi na dëgg-dëgg xelam ñëw na. ci ñetti fan Umar fàttaliku na lépp. fàttaliku na dogal yi ñu jël te yeewuñu ko. fàttaliku na nit ñi ñu soppi. fàttaliku na xaalis bi reer. fàttaliku na suuf si ñu jox doxandeem yi. fàttaliku na ni ñu soorilee xaritam yi. mu laaj kayit dëkk bi ngir xool ko. mu gis ci ay tur yu mu xamul. mu xool loxam yi. loxo yi moo doon signé kayit yi te xamul dara. toog na lu yàgg te waxul dara. Umar yuuxuwul toojul dara jooyul tamit. meeram dafa seddul woon guy. mu dox ci dëkk bi waxtu yu bari moom kese. mu xool néeg yi ak xale yi. mu xool jigéen ñi di dëbb dugub ji. mu xalaat ci lépp li yàqu te gisu ko. noppi gii dafa diis lool. dafa diis ba ëpp yuuxu àddina yépp. gannaaw loolu Umar woo na Roxaya ci néegam. mu tëj bunt bi. mu xool ko ci biir bëtam. mu wax ko lii rekk. lii ñaata at a ngi nii. Roxaya weddiwul
xool na ko te yënguwul, yaramam dawul. mu ne ko, def naa li nga mënul woon a def. Umar noppi rekk. noppi googu dafa metti ba ëpp duma. Roxaaya wee na di wax. baatam dafa dal te tey. mu ne Umar moom moo gën a yor dëkk bi. mu ne ko góor ñi ñàkk doole dañu leen war a jiite. mu ne kilifateef gi ku ko mën a jël rekk mooy boroom. Umar déglu na ko ba mu noppi. daggatul kàddoom benn yoon. ba mu noppee Umar ubbil ko bunt bi. mu ne ko génnal fii. ba bët setee Umar woo na magi dëkk bi yépp. mu taxaw wax lu yàgg. baatam dafa dëgër kàcc ni bant bu woow. mu nettali lépp. nettali garab gi ñu ko joxoon. nettali at yi weesu. nettali dogan yi ñu ko sàccal. nettali xaalis bi reer. mag ni déglu nañu ko te yënguñu. kenn waxul. ñenn ñi ngi doon jooy. ñeneen ñi suufeel seen bopp ndaxte dañuy rus. ñoom gisoon nañu lépp. waaye waxuñu woon dara. loolu tamit war la. guddi googu dàq nañu raxaaya ci dëkk bi. mu jël bagaasam ngànk. jooyul yuuxuwul te waxul dara. góoram yaa jóge bëj gànnaar ànd nañ ak moom. ñi ngi doon toppante kenn ak kenn. mu jël yoonu tund yi. dox na te xoolul gannaawam. kenn sànniwu ko xeer. kenn yuuxuwu ko. dëkk bi yépp noppi rekk. noppi googu mooy mbugalam. ba bët setee Umar moom ci boppam dem na kër Muusa. mu fëgg bunt bi. gannaaw loolu mu dem kër Samba. ba noppi mu dem kër Demba. yónneewul kenn moom ci boppam a dem ak tànkam. mu ne kenn ku nekk ñëw naa baal ma àq. Muusa foot ko ci mbambam. waxul dara. am na ay ngaan-ngaan yu soxlawul leeral yu guddi. weer yi ñëw gannaaw loolu metti nañu lool te yegg. delloo nañu suuf si borom yi. wut nañu xaalis bi te xayma ko. am na luy reer ba faw. am na ay ngaan-ngaan yuy des. waaye dëkk bi nooyee na bu baax. nit ñi mën nañu waxaate lu leen neex ci kanamu buur bi. te buur bi tamit a ngi leen di déglu dëgg-dëgg. ay weer gannaaw loolu Umar woo na xale góor yi ci dëkk bi. mu toog ak ñoom ci suuf. amul toogaayu buur. amul xew. amul ay gaan yu koy wattu. mu ne leen gaynde du beñi beneen gaynde ak koy lee saa su nekk. léeg-léeg dafay dee ci biir këram. dee ci bollam bu muy lekk. te ree a ngi ci gémmiñam. mu wéy di wax ne jàng leen a gis li ngeen bëggul a gis. mbëggeel gu dëgg du tax nga ndaw. dafay tax nga màgg. gannaaw bés boobu Umar dund na 20 fukki at. takkatul jabar mukk ci àddinaam. guddi gu nekk moom ci boppam mooy toggu reeram. dafa koy def moom kese te du wax dara. nit ñi dañoo foogoon ne dafa tiit ragal ñu lor ko ay dore. waaye ñi ko xam dëgg-dëgg xam nañu lu tax dëgg. dafa ko daan def ngir bañ a fàtte benn mbir. dafa xawoon a sànku ba faw te yeggu ko sax. xale yi jàng leen lii ci àddina. lu bon li gën a garaaw nit koo bëgg moo koy def. dafay def lu bon li tey ree ci sa kanam.